waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy bindu juróom ñeen fukkeel bi ak juróom ñaar muy numéro 97 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ci bind bi weesu ñoo ngi woon ci rafetal jëmi ci nit ñi ak ni ko yàlla bëgge ñi nga xam ne noonu lay joxe xaritoog borom bi tabaraka wa taala ki bëgg melokaan woowu nag nga xam ne dafa bëgg rafetal day bokk ca la koy may mooy muy bañ a xeeb dara ci lu baax lépp loo xam ne bu ko defee da ci am tuyaaba bu mu ko xeeb bu mu xeeb dara moom daal lépp lu mu gis rek na ni ngërëmal yàlla de mën naa am ci lii laa koy amee daal di koy def ngir jublu ca ngërëmal yàlla tàmbaliwaat di seet beneen nga xam ne amul dara lu muy xeeb loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon wax Abu Dar radiyallahu anhu ne ko laa taxqiranna min al maarufi shay'an walaw an talqa axaaka bi wajhin taliq hadis boobu al imam Muslim génnee na ko bul xeeb dara lu baax maanaam loo xam ne boo ko defee lu baax lay doon lu la mën a indil tuyaaba bu ko xeeb doonte sax da ngay taseeg sa mbokkum jullit te fekk da nga ubbi sa kanam fi mu ne nii loolu rek liñ ci mën a jële ci tuyaaba kenn xamul nu mu toll fi ni loolu sarxe la nga ñëw di wax ak nit ki au lieu que nga tëj sa kanam di ñàngal nga ubbi sa kanam gi bam ñeme la nga wan ko mbégte ci sa kanam loolu sarxe la loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne min as-sadaqati an tusallima ala an-nas wa anta taliqul wajh nee na bokk na ci sarxe ngay nuyu nit ñi te fekk da nga ubbi sa kanam gi yaatal ko ba nga xam ne ki nga xam ne day jàkkaarloo yow day yëg ne yow mii day da nga bég yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne kullu ma'rufin sadaqa lépp loo xam ne njekk la lu baax la yàlla da koy def mu doon sarxe daan ne wa inna min al ma'ruf an talqa axaaka bi wajhin talqin wa an tufriga min dalwika fi inaay axika bokk na ci njekk ci baax ci yooyu nga xam ne day indi tuyaaba nga taseeg sa mbokk fekk sa kanam danga koo ubbi
bokk na ca nga fob sa siwo duy sa ndox ci sa siwo daal koy duyal keneen masalan ñi ngay roota ndool nga duy sa siwo ba pare daal di duyal keneen siwoom loolu yépp ci njekk la bokk maanaam kon lépp loo xam ne boo ko defee rafetal la ci nit ñi jariñ leen la loola ci njekk la bokk ci baax la bokk te it sarxe la boo ko defee ba ci mooñ gi ngay mooñ sax ci kanamu nit ñi loolu ci boppam sarxe la Abu Dharr ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa nee na mooñ gi ngay mooñ ci kanamu sa mbokk mooy kanamu nit ku man di doon rek sa mbokkum julit nga mooñ ci kanamam nee na loolu sarxe la wa amruka bil ma'rufi wa nahyuka 'anil munkari sadaqa digle gi ngay digle lu baax ak tere gi ngay tere lu bon kooku it sarxe la wa irshaduka ar-rajula fi ardi ad-dalali laka sadaqa même gindi gi ngay gindi nit sax fekk nit ku réer ngay koy gindi di ko tegtal yoon wa naan ko awal nii ba jàll dëkk sàngam mi ngi foofu loolu ci boppam nee na sarxe la wa imatatuka al adha wa shawka wal azma an tariqi laka sadaqa di dox fekk luy lor nit ñi ci yoon wi comme lu mel ne ay dég ay yax wala yu mel noonu nga dindi ko ci yoon wi loolu nee na sarxe la wa ifraaquka min dalwika fi dalwi akhika laka sadaqa nga duyal sa mbokk ak paanam wala siwoom loolu ci boppam sarxe la kon gis nga dala fee jox ay misaal wan ne la nag mbir mi noonu la maanaam bul xeeb dara lépp loo def daal loo xam ne luy jariñ sa mbokkum jullit la loolu yàlla dala koy bindal ci sarxe kon yow mi nga xam ne danga bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala bu la loolu raw del jéem a fexe di dabu ak mbaax ak lépp lu baax te bul ci xeeb dara lépp loo mën a dimbalee nit rek dimbalee ko lépp loo mën a def ba dugal ci xolu nit mbégte rek def ko lépp loo mën a def ba dindil njàqare ci xolu nit rek def ko loolu lépp yàlla mi ngi la koy bindal te loolee ngay def day tax nag borom bi tabaraka wa taala bëgg la ndax loolu dafa day tegtale ni kiy def lii jikko yu baax la yor te yàlla dafa bëgg jikko ju baax moo tax jikko ju baax amul dara lu ko gën a diis ca balaas ba keroog yowmal qiyaama kon lu yàlla bëgg la moo tax ki nga xam ne jikkoom dafa baax kooku bu ci boolee gëm yàlla gu àndut ak dara ci bokkaale pour yàlla bëgg ko lu yomb lay doon waaye nag jikko ju bon moom mën naa tax yàlla bëgg la même bu fekkoon ne dangaa mën naa tax yàlla du la bëgg même bu fekkoon ne dangaa wéetal yàlla mbokk yi xoolal tey jii ki nga ñëw fekk ko ci bureau masalan lii may joxe ay misaal la yoo xam ne luñ war a bàyyi xel la kay liggéey masalan moo xam ci gouvernement ba lay liggéey wala feneen fu muy liggéey moom daal ab poste la yor boo xam ne nit ñi dañ koy faral di soxla di fa ñëw pour mu fajal leen ay aajo yoo xam ne moo ko fa tax a toog bi nga accès mu accueillir bu rafet daal di feeñal mbégte ci kanamam ubbil la kanamam toog déglu la laaj la sa xalaat la maanaam lan moo la tax a jóg nga wax ko mu def ca lam ca war a def bu dee ne loola moom nekkul ne moo ko man wala moo koy def mu boole la ak ña koy def wala mu tegtal la ko ànd ak wax ju neex ju dal fajal la sa aajo kem lam ca man lan ngay yëg ci sa xol ci kooku ndax doo yëg ni kii de respecté na la kay ndax doo ko bëgg kay ndax du faj sa njàqare la ji nga amoon ndax aajo jooju nga yoroon mën naa am fekk indiloon ne la ay njàqare yu rëy waaye kii nim la accueillir ak nim la ci doxalee tax na da ngay yëg ni kii de waaye falal na la yu bare te it da ngay yëg ni kii nit la maanaam da ngay yëg ni kii ku man li muy def la da nga ko ci gën a respecté da nga ko ci gën a yëkkatee waaw ñëwal nag ci beneen bureau bu mu dendal
nga fekk fa waajoo xam ne da ngay agsi nuyoo du la fay nga toog di xaar mu wax ak yow mu mel ne ku lay sabontal bam neex ko mu ne la yow loo fi wut bi muy wax ak yow mi ngi tëj kanam gi ba mel ne maanaam yow mii daal da nga koo lëjal wala da nga koo sàccal alalam xanaa bi ngay wax ba pare balaa ngay pare sax dagg na la ne la yoruma ko wala amu fi wala demal ba suba nga ñëwaat wala mu tegal la ca kàddu koo xam ne kàddu gu naqari lay doon ngay wax leneen bëgg leeralaat wan jàpp ne déggul li nga wax mu ne la génnal fii sax wala mu toroxal la loola loo yëg lépp loo yore woon ci njàqare ba taxoon nga jóg da ngay yëg ne dafa gën a yokk sa xol dana naqari trop da nga yëg ni kii di respecté wul boppam waaye respecté wul sax nit ñi da nga yëg ni kii it place bi mu toog yeyoowu ko da nga yëg ne it kii fajul aajoy nit ñi waaye loolu day dana la yóbbee am mer ci moom ba nga xam ne kooku mën nga ko bañ ba faw ba foo ko gisati sax sori ko wala boobu dutoo fa bëgg a dem bureau moom bis boo fay demati te fekk mënoo faa ñàkk bañ a dem keroog sa tànk yi day diis gann booy dox daanaka di bëgg a daanu ndax ka ngay fekk ji jikko yu ñaaw yam yor xoolal ñaar ñi lan moo leen wuute mooy kee dafa yor ay jikko yu baax kii yor jikko yu ñaaw kee dafa dul xeeb dara ci lu baax moo tax kanamam googee mu la ubbil boo demee du dara de waaye gis nga nim defee jeexintal bu rafet ci sa xol kële nag jikkoom yu ñaaw tax na ba yi baax moom loo wax mu ne la loolu amul solo loolu boo ko defee nit ñi dañ lay yàpp loolu nii nga xam ne moom daal jikkoom ju bon ji nekk ci xolam mooy rëy-rëyloo ko jàpp ne moom nit ñëpp dañoo war a doon ay jaamam jàpp ne moo gën nit ñi jàpp ne place boobu mu toog léegi moom dafa mel ne ab buur te buur sax bu toogoon it wurta mel noonu loolu tax na moom ba ni muy xalaate mooy moom moo kawe nit ñi ay jaamam lañu ku agsi da laa war a toroxal ku agsi mu ñàngal sa kanam booy wax du la déglu jàpp ne moom daal moom ñëpp a ko war a respecté waaye moom wurta respecté nit ñi loolaa ko jural nag mboolem nit ñi bañ ko moo taxit kooku noonu mel noonu da ngay fekk ku bari histoire lay doon ci na muy liggéey ku bari ay noon lay doon it waaye ku bari ay problème lay doon këli nag mën na faa liggéey ba jógee fa daanaka doo am ak kenn histoire sax far ku bari ay soppee lay doon it ku bari ku néew ñu ko bañ lay doon ku néew dëgg la nag nit moom bu dee da ngay doxal dëgg léeg-léeg foo jaar am ñu la bañ waaye ku néew ñu la bañ ngay doon ndax sa jikko yu rafet ak ñàkk a xeeb dara ci lu baax loo xam ne mën nga koo jëfal nit ki ci lu baax noonu yàlla nit ñi bëgg kii ndax ay jikkoom ndax xeeb gi ñàkk xeeb gi muy ñàkk xeeb dara lu baax noonu la ko yàlla yi bëgg it ndax yàlla dafa bëgg nit ku mel noonu dafa bëgg nit ku jikko yooyu kële noonu ko nit ñi bañe noonu la ko yàlla bañe it ndax noonu la yàlla bañe bépp nit koo xam ne jikko yu bon yooyu la yor mooy rëy-rëylu ak di xeeb nit ñi ak yu mel noonu yàlla dafa bañ xeetu jikko yooyu dars yi ñuy def dañ ko tudde nooy def ba doon xaritu yàlla kon safaan bi buñ koy doon bëgg a indi kooku day daal doonaat beneen dars muy nooy def ba ñàkk xaritoog yàlla wala nooy def ba doon noonu yàlla waaye comme que dañoo bëgg rek dars bi jëm ci loo xam ne yow da nga koy def rek di doon xaritu yàlla looloo tax côté bële léeg-léeg dinañ ko junj rek waaye duñ ci sori waaye buñ demoon ba sori lool ci dars yi ñuy def masalan nooy def ba doon xaritu yàlla mënoon nañoo tàmbalewaat beneen dars boo xam ne ni muy tudd mooy nooy def ba doo doon ku yàlla bëgg maanaam nooy def ba am merum yàlla loola lim bii ñu def ci nooy def ba doon xaritu yàlla mënees na caa def lu ko ëpp ndax lépp luñ fi wax rek safaan bi boo ko xoolee day tax nga tàbbi ci merum yàlla kon nit ki nga xam ne dafay góorgóorlu ci du xeeb dara lu baax lépp lu baax loo xam ne daal bu ko defee rek mën na ci am ngërëmal yàlla nga gis mu def
loolu mën na ko andil mbëggeelu yàlla goo xam ne fa muy toll yàlla rek ko xam. yàlla dafa bëgg nit ku mel noonu nit koo xam ne dafay dox ci mbedd mi bu mujj yàgg mu gis am mala woo xam ne dafa nar a loru dugg ci am pax wala mu dugg ci ak taxas wala yu mel noonu mu daal di taxaw donte oto la yoroon de taxaw wàcc ba libéré ko defal ko loo xam ne day génn ca rek jafe-jafe jooj continuer dem yoonam. nit koo xam ne dafay sangu jékki-jékki xool aw sànqaleñ wax xam ne ndox mi sangoon nar na koo labal mu arrêté sens bi dem jël ab morsa wala dara fexe ba sowe sànqaleñ woowa génnee ko ca bitti door a àggale sangoom. loolu mën naa doon loo xam ne ëllëg yàlla mën naa doon loo xam ne mën na ko jural contact yàlla bég ci moom. nañ xool ci histoire ka nga xam ne dafa fekkoon ab xaj bu mar bay mar bàq bi mu daal di koy mu root ci teen bi daal koy defal mu naan yàlla daal koy jéggal ca loola. xoolal loola subhanallah. kon ñàkk a xeeb dara fekk ay mbir yoo xam ne da ngay jàpp ne lu yomb la wala du dara waaye nga def ko rek ngir gërëm borom bi taba ngir am gërëmal borom bi loolu bokk na ci li gën a gaaw nit ki am ngërëmal yàlla mën nga def jëf ju ndaw fekk moom rëy na fa moom mu daal la ci yéegi sa garaat. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا رب. لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا رب.